faslun li ab dog la fi zikri ci tudd yàlla wala zu laa ilaha baatub laa ilaha amul benn buur illallahu ndara yàlla muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur ba salla yal na dolli tedd nga allahu yàlla alsamihu kay aji dégg alayhi ci moom bi salaamin ànd dolli wóolu fii jamihi sihaabihi ci mboolem sahabaam ya xan aalihi walis ñoñam baa nga ne ci gannaaw ñoñam afdalu ma moo gën lépp loo xam ne nataqahu tudd na ko man ka nga xam ne yadkuru dana tudd fa kullu man képp koo xam ne ankarahu weddi na ko fa yaxsaru dana perte nee na baat yi nga xam ne moo di laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam nee na baat la boo xam ne moo gën lépp lu ñuy wax ci aw làmmiñ ba tax ñu def ko muy màndargam gëm nga xam ne ku ko seere rek ñu àtte la àtte jullit su fekkee fas nga ko ci sa xol boole ci kon jullit nga ci biir ak ci bitti bu fekkee da koo seere ci làmmiñ wa su fekk nekkul ca xol ba daana am ci jamono yonante bi ñu koy def loolu ndax bëgg mucc ak seen alal su fekk gëmuñu yonante bi loola moom ak naafiq lay doon nee na baat boobu nag képp ku ko weddi da nga perte adduna alaxira maanaam képp ku weddi ne yàlla rek du buur mbaa mu weddi ne muhammad yàllaa ko yónni dana ma sa toogi bis ba xam ne yàlla rek ay buur toogi bis ba xam ne muhammad ndaw la lu yàlla yónni woon su ko defee nag ki nga xam ne moom day gone fekk ndeyam ak baayam di ay jullit bi ànd ak ñoom te bu mënee di wax baat boobu ñuy julli muy julli daal ne doon jullit xanaa sopp nañu rek baayam ba kilifaam sako baat yooyu wax ko li muy tekk itam bu wér a wér bu ko defee mu yeesale ko lislaamam rek waaye ndegam moom ndeyam ak baayam ay jullit lañu mu ànd ak ñoom ca loolu rek jàpp nañ ne dal nay doon jullit baatub laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul kenn koo xam ne doylu nga ci sa bopp sëkk aajowoo kenn mbaa lenn ku may yàlla yàlla rek a def loolu nga teg ci ne amul kenn koo xam ne ñëpp la aajowoo lépp la aajowoo kenn mënta dem war la gannaaw ba tey kenn melu noonu ku may yàlla loolu mooy pirim laa ilaha illallah muhammad rasulullahi nag boo gëmee rek gëmaale nga mboolem yonante yëpp ak lépp lu ñu war a gëmaat ci lislaam rek boo gëmee yonante bi gannaaw ba nga gëmee yàlla boo gëmee yonante bi rek gëmaale nga leneen lépp lu ñu war a gëm ci lislaam xam ne kon laa ilaha illallah muhammad rasulullah baat la boo xam ne ëmb na lépp li ñu war a gëm ci lislaam wa man adaama ku saxal zikrahu ak tuddam moom baat boobu mustahdiran mbir mu mi aji teewlu ko ci xol farabihun kon aji tonawu la wala yu laax yi te du taseeg kadaran benn nax-nax dañoo sopp nag ngay saxoo sikkar baatub laa ilaha illallah muhammad rasul tey teewlu waale maxnaama maanaam tey teewlu waale ci sa xol li baat bi tekki loolu moom ku ko saxoo ba mujj jaxasoog sa yàpp yaram ak sa deret da nga ci xamee ci ay secret ak i njariñ loo xam ne yàlla dong moo mën a xam nu muy toll te itam xamal ne da nga am taxi gu mat da nga am sell goo xam ne dara luy nuróog ak ñàkk sell du ca rax mukk du ko laal moo tax taamu nañ kuy bari la sikkar baat boobule kon nag loolu mooy dog bi aju ci seere ñaari baat seere yi te mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam